mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew da ngeen di abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawe. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér amiin yaa rabbal alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وقديمه وأمته وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wii muy sax ramadaanul mubaarak di weer woo xam ne weeru wu lislaam fonk la weer la wu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu fonk la ba gis ngeen ne bokkoon na ci ni mu ko daan tertoo ak ni mu ko daan gunge ak fi nga xam ne circonstances yi nga xam ne daanoo ko fekk ci tukk bi nam daan woore ba tax na yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa dilta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi qira taati wa sadadi nga gis noonu mu ko doon ndokkeele ndokkeel gi muy ndokkal weer wi ak li nga xam ne moom lay màggale weer yi muy taat bernde yi nga xam ne moom lay berndeel weeru koor mooy jaamu yàlla ak la ci aju weer woowu nag bokk yi borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam ci yërmandeem may ñu dundaat ba fekk waat ko kon kenn ku nekk ci ñun war koo sant yàlla borom bi subhanahu wa taala di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu ñu yàgg koo fekke ca lépp luñ ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala nangu ko tey jii nag di ajjuma ji njëkk ci weeru koor ñu toog fii tey ci ndigalal Serigne Malick mi nga xam ne mooy alxalifa al usra al omariya ak ki nga xam ne mooy jëwriñam muy Serigne Cheikh Ngabou ak ki nga xam ne mooy an naatiq ar rasmi lil xalifa muy Serigne Xalifa ñoom ñett ñëpp kenn ko ci nekk ñu tooge fii ci sa baat ci liggéey bi nga xam ne daanan ko ànd di ko def muy waxtaan yi jëm ci koor gi tey jii ne di njëlbeen gi nga xam ne bokk yi moom lañ koy ubbee ànd kook laña saqaafiya bi ci jëwriñam ci njiit sëñ Maxtaar moom sëñ Mahfuus ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ñu ne woon nag ajjuma ji njëkk ci weeru koor moo doon bis bi nga xam ne ci lañ war a tàmbali liggéey bi tey jii la ko yàlla dogal ñu war koo tàmbali di ñaan borom subhanahu wa taala ñu tàmbali ko ci bismillahi arrahmani irrahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin waaye ñu ne woon danañ dalal kenn koo xam ne yaakaar naa ne jotaay bii mooy ñaareelu jotaayam fii ci barab bii muy Serigne Fallou Bousso Tamba ñu xam ko ci daawa yi nga xam ne ñu ngi koy def ci yoonu lislaam waawatuma nag ci sëñ bi yàlla dogal ko nag mu am àllaaqa goo xam ne dox na ci diggante moom ak njaboot gi ba tax na suñ ko soxlaa rek woo ko mu bàyyi yitteem bàyyi léppam ñëw ngir jëmmal si ñu ngir yàlla ak jëmmi lislaam moom nag kon xan ni ani taarif lay doon du ko ni wax naan fii la jaar jànge fii la def nangam fii la def nangam ndax képp kuy suivre média rek xam nga jëmmam ji xam nga tamit pas-pas bi mu yore ak ci yoon wi li mu ciy liggéey kookee nag mooy Serigne Fallou Bousso Tamba mii ngeen gis moom la fa séenee ànd ak moom waxtaanu tey bii ci thème boo xam ne thème bu am solo la muy Cheikhul Xadim wa Ramadan mooy Serigne Touba ak koor Serigne Touba ak koor moom la sëñ bi fa séenee ànd ak ñun suñ demee ba nga xam ne waxtu dog la ci des lu bari tolloog 20 minutes wala fukki minutes ak juróom sëñ bi dana wàcce foofu kàddoom lim doon wax ku ci am loo ko ci mën a laaj nga laaj ko ci sëñ bi dana la ko leeral su noppee ñi nga xam ne moom la yàlla dogal sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne mooy yor organisé bi cay jagleel
maanaam jotaay bu nekk am ñu mu ko jagleel tey jii ne mu jagleel ko Serigne Mourtala Ndiaye mi nga xam ne jàngkatu xasida la ab dëkkandoo la nekk fi ngeen gis moom ngeen gis mu doon yëkkati xasida gu am solo googu bu noppee des na ko jox kàddoom bu noppee nag Serigne bi daal di ñaanal dong yi kon ñëpp ñu mas a déglu ca taataan ca teewlu ki nga xam ne mooy Serigne Fall bu sa Tamba ci thème bii nga xam ne moom lañ ko jox muy Ash-Shaykhul Qadim wa Ramadan Serigne bi yal na yàlla defal dégg ak topp te ubbi sam xel bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi fi daje yëpp di bokki taalibe ginnaaw bi ñuy jiitalee sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara itam di leen ndokkeel ci weeru tedd bu mag wi ñu nekk ñu ko Serigne Cheikh Abdou waxe di shahr Ramadan al mubarak xam ne weeru alquran la di weeru njëggal ak yërmande di weeru set ci lépp loo xam ne xeetu bàkkaar la ci biir ak biti bu ko defee ñu ndokkeel ci ñëpp yital ci nag ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikhul Khadim di ko ñaanale sama suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba mu àggale ay yéenéem ak inaalam ci toolu islam bi nga xam ne Cheikhul Khadim mooy jëwriñ ci wuute yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag di jël na nuyoo bu tedd ak ziyaar bu tedd di ko teg ci loxol ki nga xam ne moo fi nekkal suñu maam sëñ Omar Diop di sëriñ Malick Diop xam naa damay jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo imam nga tegal ma ko ci loxo sëriñ Khalifa nga xam ne mooy wax ci turu njaboot bu tedd gi ak sëriñ Cheikh Gaaw su ko defee mu àggale ko ci sëriñ Malick ñu ñaanal ko moom itam yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér bu mu àggalee ay yéeneem ci kër sëriñ Omar waaye nag bala maa def dara it ma sàkkul ñaan suñu waajur yu baax yi nga xam ne dañ fee bàyyi koo moo xam ne jiitu ak ñi nga xam ne ñoo mujj bu dee ci ñu mujj mën nañ ko tàmbalee ci ñëpp rek waaye nag ñu tudd ci ku mel ne Serigne Cheikh Mbacke Diop nga xam ne ñoom dañoo toogee woon jotaayu Cheikh Omar Serigne Cheikh Mbacke Diop ak Serigne Mokhtar Diop ak Serigne Naar Assane Diop mi nga xam ne bi fi jógee yàggul lool bu ci Serigne Bassirou Diop moom Serigne Naar Omar nga xam ne moom xamoon nañ ko bu baax ci xam-xamam bu bari lool te mën a jàngale lool daanañ dajeeg moom itam ci àll bi ñooñu kon ñu ngi leen di sàkkul ñaan yàlla baaxu Sëñ Tuubaa ak weeru koor wi suñu borom jéggal leen yërëm leen te dolli leen gërëm ak leer te yàggal fi seen njaboot ba li nga xam ne moom lañ amoon yéene taxawe ko ci lislaam yàlla mottali ko ci loxol bi leen wutu di am nag mbégte bu baax ci dellusiwaat bi ma fi dellusiwaat ci fii ci pencum sëñ Omar di ko sëñ imaam waxee monsieur Abdou bii mooy ñaareel bi yoon ñu di fi teew ci weeru koor defe naa daaw jéeg lañ fi jëkkoon a ñëw doon di waxtaane lu jëm ci koor ak diggam ak sëriñ bi waxtaan biñ fi mujj bi nga xam ne moom maanaam moo jiitu woon defe naa daaw jéeg ñoo ngi ko defoon ci lu aju ci wàllu rambaaj muy xeeti jikko yooyu nga xam ne jullit bu ne war na xam li mu doywaar ak ni mu yàq imaam ñoom ñi ak lañu saqaafiya bi nga xam ne ñooy liggéey ci loolu
tànnoon tomb boobu ñu waxtaanoon ci defe naa bari fekke woon nañ ko teewal ñu bari itam teewe woon nañ ko te teewlu woon nañ ko itam ren nag ñu ngeen tànn tomb bu am solo boo xam ne dafa dëppoo ak weer wi dëppoo it ak jamono ji mu am solo lool muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa arda ak Ramadan Sëriñ Tuubaa ak weeru koor muy lu neex a waxtaane nag ndax li tax mu neex a waxtaane mooy diggante sëriñ bi ak weeru koor dafa génnul fenn digganteem ak boroomam ndax bu ñu tuddee maanaam éléments yi wala tomb yi nga xam ne ci lañ bëgg a tënk waxtaan wi bi ci jiitu rek dana ko wane te mooy ne bëgg gi mu bëgg moom sëriñ bi bëgg gi mu bëgg boroomam maanaam bëgg gi mu bëgg weeru koor laa bëgg a wax soo ko seetee dafa génnut bëgg gi mu bëgg yàlla subhaanahu wa taala fonk gi mu fonk it weeru koor génnul it fonk gi mu fonk boroomam ak fi mu ko teg ak ni boroomam toll ci moom ci bëgg gi mu bëgg yàlla ci la bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggeel bu kawe ci bëgg gi mu bëgg yàlla itam ci la bëgg alquranul karim bëggeel bu kawe ci bëgg gi mu bëgg yàlla subhanahu wa taala ci la bëgg weeru koor wii ak bépp weer woo xam ne am na wàccuwaay am war ma ju rëy ci lislaam lu mel ne weeru gàmmoog nga xam sallallahu alayhi wa sallam a tax lu mel ne weeru rajab ak weeru tëbëskee dul qiyada ak muharram yooyu nga xam ne ñooy al ashhurul xurum ko ne gis na ni mu ko fonke ak wàccuwaay bi mu ko jox booy jàng xasida busra lanaa rek ci tàmbali ba feeñ na ci busra lanaa qad ataana al juudu wal karamu lamma stahallat alayna al ashhurul xurum xusna mataban maa al gufraani fi rajabin wa nartaji fi lbawaaqi rawda man xurimu noonu it la bëggee sunna ndax lépp day dugg ci bëgg yàlla gi rek bëgg sunna bëgg xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni muy waxee boroomam ci di ko won bëggeelam di ko waxee sallallahu alayhi wasallam noonu lay waxee weer yi ma tudd ci weeru koor bi dina ci feeñ di ko won cofeelam ak mbëggeelam bu kawe bu dëggu nag boo xam ne amul xis amut tricher loolu lépp day dugg ci bëgg yàlla gi boo ko doon soraa daal dana yaatu ndax ba bayit wa njëkk wa ca xasida ak ahbabtu rek day daal di firndeel lépp ba mu ne ahbabtu rabbal alamin rek dafa ne maa al amini wal amin wan qaada dikruhu al amin li kalkali wa jasad bëgg naa yàlla borom bindeef yi moo tax ma bëggaale ñaari amin yi muy sayidna jibril ak mu nga xam ne moo kooku mooy aminul waxyi ak sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sayidul amin bi nga xam ne moom buñ ne amin rek wala amaana ci moom la fekk baax ndax loo woowutul sax tudd na ko lu yàgg te yàlla yónnee bu ko ci jaam ñi muhammad al amin waaye wan qaada dikruhul amin gis nga kon ñetti amin yëpp ñëw na ci ba indi muy sayyidina jibril alayhi salaam sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran it amin la mooy kitaabul amin fihi amaanatullah kóllëre yàlla bu mag gi ci alquran la nekk mu ne alquran moom nag wommatu na njëm ci sama maanaam dënn sama xol ak sama yaram kon bu ñu waxtaanee Sëriñ Tuubaa ak weeru koor li ñuy njëkk a wane mooy bëgg gi mu bëgg yàlla rek ci la bëgg weeru koor moo tax ci xasida yaa xayra dayf gi nga xam ne insha allah danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi ci munaasaba bi maanaam ci li tax sëriñ bi def ko ak fam ko defee da ngeen jàng ci biir dinaa bi mu dalalee gan gi teeru ko lu ko imaam waxee léegi muy tàmbali da ngeen gis ci biir muy won weer wi maanaam weeru koor mu di ko won li nga xam ne moo di cofeelam bu dëgg inni uhibbuka hubba zaati daa talabin inni uhibbuka yaa shahra siyaami bilaa ghushin nga xam ne nu nekk waxee na ko ne ko dama laa bëgg mel ne koo xam ne
ki ngay waxal day nit ku am bopp ami tànkam taxaw ci sa kanam nga am xol di yëg ni ñëpp yëge nga naan ko yow kat dama laa bëgg yow weeru koor te mbëggeel gi yàlla rek a tax amul dara ci lu koy rax. Cheikh Mouhamadou Bachir ci minam bi muy wax ci diggante Sëriñ Tuubaa ak weeru koor ba agsi ci lu mel nii dafa wax ne weeru koor day seede ni ko weer yëpp doone fukki weer ak ñaar yëpp fukki weer ak benn ba ci moom fukk ak ñaar dañuy seede sëriñ bi dañuy ay seede ci sëriñ bi suhuru rabbi ghadat shawahida la wax liya si jóg wax nga ko mboolem weeri sama borom yépp dañ may seede ëllëg ci kanamu yàlla sama liggéey ci wàllu ibaada ci jaamu yàlla waaye sama liggéey ci wàllu xidma sëñ Musaa Ka sax ba muy taalif gisaaw sakoor bu géej gi sax am na fu mu koy tuddee foofee la maanaam bis yi ak saatu xotti li koy jëmm maanaam sopp li koy jëmm di xar aadaati di ko dikkal te naa ko ñoo lay seere yowmal qiyaamati li lekk biire kon sëñ bu wax na ko lu jiir sëñ Musaa Ka di ko wax Cheikh Amadou Bachir noonu la ko waxee dafa ne sooy gis diggam ak weeru koor ni muy waxee ak moom naan ko dama laa bëgg dama laa sopp yaay sama lépp ka annahu yatasaxasu amaamahu ka anna ramadan yatasaxasu amaama Cheikh al Xadim day mel ne weeru koor moom sax la jëmm la li ma ko waxee woon léegi di am boppam ami tànkam amul xol te nee na sax nag wal xaalu fi nafsi al amri qad yakunu kadalika inda ulil maanaam basair inda ulil basair te nee na dëgg-dëgg sax nag mbir mi mën naa demee noonu ndax gaa yu baax yi nga xam ne damaa jëlale sëriñ bi moom ki mu doon la doon waaye gaa yu baax yi am basira rek yàlla da leen di defal lu mel noonu da leen di soppalil waxtu yeeg bis yeeg weer yeeg jamono yi ñuy man di waxtaan ak ñoom di wane ci ñoom seenu cofeel ci yàlla ak seenu bëgg yàlla kon ku mel ne Sëriñ Tuubaa moom kenn waxaale wu loolu danañ ko jël si waat Cheikh Amadou Bassirou jooju ci kanam kon ci njëlbeen rek dañuy xam ne diggante Sëriñ Tuubaa ak weeru koor mi ngi dugg ci bëgg gi mu ko bëgg ak fonk gi mu ko fonk day dugg ci bëgg gi mu bëgg yàlla bëgg ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko alquran mi nga xam ne ci weeru koor lañ ko wàcce chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan waaye bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi te boobu mooy bi nga xam ne moo gën a yaatu nag mooy dëgg relation Sëriñ Tuubaa ak weeru koor nag ci gijaal beenam ba ci mu jëm yooyu dinañ ci tudd ay ramadanaat ay weeri koor yu marqué lool ci jaar-jaari sëriñ bi danañ tàmbali tudd ramadan bi yàgg lool yoo xam ne am na cosaan ci yoon wi ndax mën ngaa wax ne sax ci nettali yu bari yu siiw wax nañ ne sëriñ bi muy woote yoonu murit ci njalbeen ga ci weeru koor la ko woote woon la ko tàmbalee woote kon gis nga foofu rek weeru koor ci taarixu yoonu murit mën ngaa wax ne dañoo lëkkaloo leen di soppalil waxtu yeeg bis yeeg weer yeeg jamono yi ñuy man di waxtaan ak ñoom di wane ci ñoom seenu cofeel ci yàlla ak seenu bëgg yàlla kon ku mel ne Sëriñ Tuubaa moom kenn waxaale wu loolu danañ ko jël si waat Cheikh Amadou Bassirou jooju ci kanam kon ci njëlbeen rek dañuy xam ne diggante Sëriñ Tuubaa ak weeru koor mi ngi dugg ci bëgg gi mu ko bëgg ak fonk gi mu ko fonk day dugg ci bëgg gi mu bëgg yàlla bëgg ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko alquran mi nga xam ne ci weeru koor lañ ko wàcce chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan waaye bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi te boobu mooy bi nga xam ne moo gën a yaatu nag mooy dëgg relation Sëriñ Tuubaa ak weeru koor nag
ci njëlbéenam ba ci mujjam yooyu dinañ ci tudd ay ramadaanaat ay weeri koor yu marqué lool ci jaar-jaar yi sëriñ bi danañ tàmbali tudd ramadaan ju yàgg lool doo xam ne am na cosaan ci yoon wi ndax mën ngaa wax ne sax ci nettali yu bari yu siiw wax nañ ne sëriñ bi muy woote yoonu murit ci njalbeen ga ci weeru koor la ko woote woon la ko tàmbalee woote kon gis nga foofu rek weeru koor ci taarixu yoonu murit mën ngaa wax ne dañoo lëkkaloo te tàggoowuñ nag benn yoon ba ci weeru koor yi nga xam ne sëriñ bi fekk na mu jóge Mbàkke Kajoor yooyu mu taxawal yoonu murit ba ñëw Mbàkke Bawal ba ñëw Daaru Salaam sanc Daaru Salaam ba ñëw Tuubaa sanc ko Tuubaa moom lu mu néew néew xam nañ ne woor na fi ay weeru koor yoo xam ne lu mu néew néew war naa mat juróom benn weeru koor dañuy wax ne am na fi juróom-ñaari at waaye lu mu kon nga xam ne lu mu néew néew rek woor na fi juróom benni Ramadan te Ramadan yooyu yëpp boo ci gëstu woon tey ci ab doxam jëm ci yàlla ci baatin da nga gis ne lu bari ci xew-xew yi ak soppiku yi am ci dox boobu ci biir weeru koor la am wala ci biir weeru rajab am na ci weeru koor boo xam ne def na ci ab tukki dem gànnaar ci doxam yooyu mu doon dox boobu mi ngi ci Tuubaa ju njëkk ji seeti woon Ali Cheikh Sidiya Baba ba am na bataaxal boo xam ne sax ñu bari ci yéen xam naa am ngeen ko ba mu koy bind mi ngi ko bind ci weeru koor di ci wax ak Baba wullu Cheikh Sidiya ci lu doxoon seen diggante waaye nag weeru koor yi mu woor ci Tuubaa nag jàpp naa ne ci weeru koor yi ko gënal la bokk ndax fi Tuubaa toll ci moom ci wàccuwaay ak daraja ak cofeel tax na weeru koor yépp am solo yi mu waree Tuubaa ak Daaru Salaam ak feneen waaye weeru koor wi mujje woore Tuubaa ci ama bay sachin te mooy 1312 ci ati gàddaay gi xëy na du sori xëy na 1894 ndax moo jiitu mooy at mi nga xam ne rek moo jiitu atum géej gi te atum géej gi 1895 la ci tubaab atu tubaab di jay sachin di 1313 ramadaanu bay sachin boobu nag day ramadaan bu am day weeru koor bu am taarix ak fàttaliku ci doxub sëriñ bi ak ci ay jaar-jaaram ndax weeru koor woowu mën ngaa wax ne moom la mujj woore Tuubaa bi mu ko wooree Tuubaa ni mu baaxoo saa boo xamee ne fukki fan yu mujj yi ci weeru koor wi ñëw na dana def li'tikaaf ji nga xam ne sunna la soo xam ne sallallahu alayhi wa sallam da koo santaane te daan ko def muy sunna soo xam ne léegi mën ngaa am su daanaka ñu koy def bareetu fi ne sunna su am solo la xam naa ko mel Cheikh Mouhamadou Mourtada moom fonkoon na ko lool daan ko bàyyi xel waaye sëriñ bi fonkoon na ko moom itam da ko daan def ci njëlbeenam ak ci mujjam yëpp da ko daan def bi mu defee li'tikaaf ji te defe ko ci biir weeru koor woowu defe ko it ci jàkkay Daarul Quddus yi nga xam ne suñu Abdul nee na sëñ Mbàkke Madina moo ko yeesal xam ngeen ne ci weeru koor woowu ci la taalif xasida xoqal bu kaaw am nañu wax ay sachin ci yenn riwaaye yi muy 1311 waaye am nañu wax it bay sachin bi 1312 nga xam ne bi xasida gi jeexee ci la njëkk a gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama gisub jàkkaarloo Cheikh Ahmadul Bachir nee na min waraai xijaabin shaffaaf mi ngi ko gis ci ginnaaw ay verre ay vitre yoo xam ne dafa woyof tooy maanaa daal am na lu dox digganteem ak moom waaye mi ngi jàkkaarloo jëmm ji
mi ngi jàkkaarloo ak jëmm ci xam ngeen ne it ci gisa booba it ci la yoonu géej gi sosoo kon weeru koor woowu weer wu am solo la ci weer yi sëriñ bi dund ci jamonoom te taarix di ko nettali ba tey doy na ko rek dara jane ci la njëkk a gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko jiitu lépp lu mu bëggoon la daan ko ñaan daan ko mébét boo delloo ci xasida yi dañ ciy gis lu koy firndeel lu bari waaye ci at moomu benn muy ay session boobu te jàpp naa man bay session bi moo gën a not ci la gise boobu am mu jaayanteeg moom yoonu géej gi ba mu waree rek ba koor ga jeexee mu waree rek ca suba sa daanaka la daal di jóge Touba daal di dem Mbàkke Baari maanaam kori googu sax rek dana am loo xam ne danañ ko ci xëy na jàngat lu am solo ci lu mu daan waxtaane moom sëriñ bi ginnaaw bi mu demee ci tukki bi ba ñibbisi daan na faral di tudd kori googu mu waree woon Touba maanaam kori gi mujj waree Touba te booba fii ñu ko def nga xam ne moo doon kërug boppam doon kërug Touba gu mag gi fii mu nekk di noppalu tey moo doon kërug Touba gi fi la njaboot gu gi ko gënoon a jege dégg nga nekkoon ak moom Cheikh Mouhamad Lamine Baara doomam ju tedd ju baax jooju fa la feeñe jamono soxna Mariama Kunta bi bokk Cheikh Amadou Fadil lépp foofu la feeñe jamono ak lenn ci maanaam bokk yu baax yi ku mel ni sëñ Mourou Mamoun moom maam Cheikh Anta wax nañu fi la feeñe jamono waaye bi muy julli kori mbooloo mi dafa bari lool ba jéggi dayoo ba daanaka sax xaw nañoo Cheikh Amadou Bachir na xaw nañoo xeex wala sax xaw a rayante ci waxin rek du sax rayante waaye xaw nañoo wax boo xam te bi ëpp na daal ba ñu bëgg a lalal sëriñ bi si jaadaam ba xaw ñu ko mën a lalal sax si jaadaam ndekete weeru koor wa cay topp te mooy bii may bëgg a waxtaan nii nga xam ne moo topp ci weeru kooru Tuubaa woowu ak bisu korite bay topp ca koor googa ngay sës ca koor googa dana wuute lool ak koor Tuubaa gii ñuy tudd waaye dana wuute lool ak koriteeg julli aydu Tuubaa jooji te loolu mooy kooru Maayumba nga xam ne mooy ñaareelu koor yi nga xam ne mëne su ko ñàkk a tudd ci booy waxtaane Cheikhul Khadim ak Ramadan ginnaaw bi ñu tuddee kooru cosaanal yoon wi tudd kooru bay sasin muy gi mujj a defee Tuubaa nga xam ne ba mu waree rek la daal di dem Mbàkke Baari kon koor gi nga xam ne moo ci toppaat nga xam ne mooy kooru ñetteel gi ko fekk ci kaw suuf fekk na mu dem ci tukki bi fekk na mu dem Gabon bi mu demee Gabon koor ga ko fa njëkk fekk na mu dem Mayumba ci la taalifee ñaari xasida yi nga xam ne moom laa doon junj léegi di xasida ak yaa xeeru doyf ak xasida ak yaadal bushaaraati nga xam ne buñ digloo Cheikh Mahamadul Bachir buy melal weeru koor bi muy teru fi mu fekk sëriñ bi ak melal yi mu ko fekk rek sa yaram day daw ata alayhi shahru ramadana wa huwa fi Mayumba tilka aljaziratu almuzlima fi majahili atrafi alma'mur fi bahri adh-dhulumat muuda'un min hukumatihi fi yadi dhalika alwahsh ash-shaytani ash-sharrir hakim Gabon wa huwa ay ash-shaykh radiyallahu anhu sifr al-yadayn illa min al-kutubi fi ashaddi ghurba wa faqrin mudqi'a ba wax ja jeex muy melaw raglu u tiis u metti lool bu jéggi dayo wuute lool ak kooram gu mujj ci Tuubaa waaye buñ digloo sëñ bismillah mi dagal ba muy nettali itam korite ga da nga xam ne moom itam bisu Iid ba wuute na lool ak bisu Iidu bay session ba ca Tuubaa Mahrusa sëñ Basiiru wax ne weeru koor bi ko jëkk fekk Mayumba dun boobu nga xam ne bu lëndëm la sori lool diggam ak Tuubaa géej yi moom itam di géej yu rëy ay océan yu mag bu dégg nga wër ko côté bu ne wër sëriñ bi côté bu ne
muy ku ñu téye di ku ñu jàpp mel ne ku ñu tay la ci waxin yàlla bàyyi ko ci ay loxo moom suñu borom waaye nag ci zaahir mu dénk ko ci mu maanaam tayle ko ci loxo yi koo xam ne sëñ Basiru nee na al waxsu la ko tudde al waxsu maanaam jaay àll goo xam ne nit la waaye daanaka jikkoy jaay àll la yor ci ñàkk nite ci umpale nitu yàlla ci man koo tooñ as seytaani yi koo xam ne daanaka mën nga ko askan la ci ak seytaane as sirriir bu bon lool ba jéggi dayoo kooku mooy xaakimu Gabon nga xam ne mooy ki doon atte Gabon jamono yi ba sëñ bi nekkee nee na bi weeru koor wi ñëw ci Mayumba fekk na booba sëriñ bi mi ngi nekk sifrul yaday ni mooy koo xam ne ci zahir yorul dara ci zahir yorul dara lu dul ay téere xasida yi téere alquran yi téere xam-xam yi bi nga xam ne da koy wettalikoo mu ne ci ngën jaa tari tumuranke ga gën a metti ñàkk ga gën a tar ci zahir te nee na booba weeru koor ak mboolem weer yi ci des ni mu ko daan xamee muy daa wutoon benn téere boo xam ne su weer teroo rek mu daal di ci bind bis bu njëkk bi di wàññi ba keroog weer wi di dem beneen teruwaat mu daal di bindaat foofa noonu la ko daan xamee ndax nee na foofa lislaam dafa tumuranke woon tumuranke goo xam ne sëñ Basiru nee na amul genn tumuranke guy tolloog moom guddut tumurankeem gii moom sëriñ bi ak tumurankeem rek moo tolloo woon ak tumurankeeg lislaam ci réewi Gabon yooyu mu ne kon weeru koor wi ñëw gànnesi ko ci Mayumba wa huwa laa yamliku naqiiran wala qitmiiran gis nga ni muy baamtoo tolluwaayu sëriñ bi ci ñàkk a yor aslëf maanaam ñàkk a yor dara amul sax lu toll ne qitmiir yéen ñu jàngat si wut saxar xam ngeen sëñ Tuubaa ni ñu tuddee qitmiir rek ak naqiir la gën a tuuti ci tàndarma sax amul lu dul la nga xam ne moom la ko état bi fay muy seen 10 francs yooyu nga xam ne daaw ko jëfandikoo par weer su ko jotee da koy sànni ci géej gi wala ci dex gi wala mu joxe waaye daaw ko jëfandikoo ndax loolu moom lu mu dexalante woon ak boromam la bu yàgg waaye nee na fa saama shahra kullahu mu woor weer wépp ànd ak boobu coon mësta dog su masaana woor ba waxtu dog jot Cheikh al Bachir nee na daawut dogee lu dul almaaul quraax ndox mu ñuul ndoxum kese rek lay doge waxat yamussu baada awraaqi shajari istinaanan léeg-léeg sax du am ndox mu sell mu war a guux pour doge ko kooram day baagante ci tefes gi di witt ci xobi garab yu tooy yi di ko tuccal ba ndox génn mu muucu ko jàllale ko xam ne dog na istinaanan ngir topp sunna ndax bëggul def wisaal woor ba dog jot nga continuer rek loolu dañ koy tere waaye ngir mu wane ne moom maanaam kooram dagg na bu amul ndox moomu amul tàndarma kooku xam nga amul tàndarma amul suñu ndog yii ñu am léegi yoo xam ne bu heure bi jotee dañ lay lalal taabal tegal la ci lu ne ngay xéewlu lu la soobee boobu amu ko woon moom waaye daal teewul woor na weer wi ba weer wi jeex takk mu ne nag li muy tolluwaay bi metti teewut teral na gan googu berndeel na ko itam nag ci bernde ya gën a tedd ca bernde ya gën a mag mooy xasiida ak yaa xayra dayf boo xam ne nga xam ne boo jàngee tarjumaan ci léegi sëñ bi def na ci sax at mi nga xam ne ci la woy xasiida gi muy atu 1315 ci géej gi nga xam ne bu doonul at mi ko njëkk fekk maayam ba mën a nekk ñaareelu at ma itam waaye bu mu ci mën di doon noonu la woore weeru koor wi ci tumuraanke gu metti ci ñàkk gu tar ci zahir ci wéetaay wu metti waaye ci jafe-jafe yoo xam ne itam nag yu tiis la teewul ma nga naan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi qira taati wassadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi nga xam ne ci bahrul basit la ko def mu neex lool
baxar bu neex a tàggee bu neex a woyee di ko wax ne ko yow mi nga xam ne yaay ngeen ji gan goo xam ne bi ngay ñëw da nga àndaale mbég na mu ko waxe woon ca xasida gi ma tàmbale woon léegi muy dégg nga busaalana qad ataanal juud wal karamu te loola booba rajab la doon wax ak al ashhurul xurum ramadan mii nag doonte bokkul ci al ashhurul xurum itam sëriñ bi teewul nee na ko yow de bi ngay ñëw da nga àndaale mbég mu rëy àndaale ak maanaam madat mooy ak tëbbu ku tukkee ci yàlla ay may ay xéewal ay leer ay barke gan gu toll nii nag bu baaxee nii indaale dégg nga sëriñ bu doone nii waree su ko wax lu may ahlan wa sahlan rek wa tarxiban bila adati maa ngi lay tatagal di la daral jàmm di la yaatul goo xam ne nag amul fu muy yem di ñaan yàlla nag nga bañ a deñ di doon gan gu tedd gu ñuy ziyaare ba faw ñu koy terale berndey topp yàlla ak berndey jub muy mukarraman bi xira taati wa sadari ndax yow kat da ngay koo xam ne dañ laa màggal fa yàlla màggal la fa ñi ragal yàlla màggal la fa boroom xam-xam yi màggal la fa ña nga xam ne itam dañoo jub kon des laa war a màggal ndax yàlla da laa màggal ñi ragal yàlla ñu baax ñi dégg nga màggal la boroom xam-xam yi màggal la ñi jubit màggal la topp na ko nag xasida gi xam nga di wax ni muy fare bakkaar la zilta maaxiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxaladi wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mutxifan li dawi lixsaani bisafadi wan ko ne ko daal yàlla boo deñ di far ay bakkaar di faji aajo di raxas xol maanaam tilim tilimi xol yàlla boo deñ it di jéng wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu di jéng seytaane yépp ni ko xadis bi jàngalee wax na su weeru koor ñëwee dañuy jéng seytaane yi ak jinne yi nga xam ne dañoo fetteerlu wa maradatul jinni dañ leen di jéng da keroog weer wi jeex mu ne ko kon nag yow da ngay jéng seytaane yépp waaye da ngay may ñiy def lu baax ci yow maanaam mi lay woor ak di la dundal da nga leen di may as safar gis nga foofu baat bi maanaam bayit bi indi na ci ñaari baat yoo xam ne ñoo bokk lu ñu leen di bindee te bokkuñu lu ñuy firi as safat as saadu wal faawa daal day tekki may di tekki jéng tasfiir mooy tekki jéng saafit xam nañu ismu faa'il la ci safat wa saafidan mooy aji jéng seytaane yow weeru koor yaay jéng seytaaneek ku ànd ak moom waaye nag wa mutxifan li dawil ixsaani bis safadi safat ju mujj jooju mooy tekki ak may kon safat ñaari benn baat la buy am ñaari déggin ñaari fi loolu lépp ci ijaaz gi ne ci ay xasaayitam la ak balaaxa beeg jinaas beeg yi xeetoog yooyu bayaan bi masha allahu taala ci biir xasida googu gis ngeen ko waxoon naa ko ci tàmbali bi bi won weeru koor cofeelam di ko wax ne ko dama laa bëgg mbëggeel goo xam ne yàlla rek a tax bëgg naa sa jëmm laa bëgg parce que day mel ne kon jëmm la doon moom weeru koor di taxaw ci kanamam muy wax ak moom inni uhibbuka hubba daati daa talabin jëmmi dama laa bëgg cofeelu maanaam jëmm ji laa bëgg ni mu waxe woon ne bëgg sallallahu alayhi wasallam tagg rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg jëmm jee tax waaye du am lu may yaakaar ci moom wala lu may bëgg mu maanaam musal ma ci waaye damaa bëgg jëmm ci dégg nga maanaam daani li ixdaami nabi xobbu daatihi weeru koor it nag damaa bëgg weeru koor ci boppam rek waaye lépp delluwaat ci la ma waxoon ci tàmbali ba rek mooy bëgg yàlla ak bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak bëgg alquran moo tax mu ne ko dama laa bëgg daa talabin min maliki may sàkku nag ci sama borom fii ka ci yow nag isaadan ak texeel goo xam ne bilaa awat du ànd ak nëngite wala ak dégg dëgg daay waaye day jub xocc rek wax na si yu bari ba xam leen ne sax li tax nag weeru koor mat a bëgg mat a fonk mooy yàlla nag dañu cee baaxe guddi goo xam ne guddi gi moo gën junniy weer juróom-ñett fukki at ak nangam ñeent lu ko xaw a jege ci jaamu yàlla bu ñu nangu bu ñu gërëm bu sell yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylati alqadri daati alfadli warragadi
muy kon xasida gi kon muy daaliya boo xam ne am na seexam muy raaya ba te mooy xasida ga nga xam ne moom itam basiit la ko def te di ci tàggatoo ak weer wi ak weeru koor lépp ci biir dun boobu di Mayumba muy weeru koor Mayumba woowu mu metti woowu nga xam ne boo demee ci téere boobu ñu wax jawaami'ul kalim wala jawaami'ul xikam te sëñ Sohaybu bu Kebe maanaam dajale ko téere bu am solo bàyyi sëriñ Silla di ci nettali waxi sëriñ bi jawaami'ul kalim boo ci demee da ngay gis muy wax ne bàyyi sëriñ Silla dañuy nettali ne sëriñ bi nee na bi mu wooree weeru koor woowu ba mu jeex diggante ñaari yaa yi ci ñaari xaside yi muy diggante yaa xayra dayf ak yaadal bushaaraati nee na diggante boobu mooy kon bi muy ak bi muy wari nee na mosu fi loo xam ne lu cin togg la loo xam ne ci la ko togg nee na ci diggante ñaari yaa yooyu yaa xayra dayf ak yaadal bushaaraati nee na mosu fi loo xam ne luñ toggee ci cin la kon googu koor day bokk yi xam ngeen ne koor gu mettee ngoo gu tiisa ngoo moo tax bi koor gi jeex li muy metti ci zahir dafa am naqaru xol ngir tàggatoo gi xaritam bii soppeem bii di tàggatoo ak moom ba boo demee ci tarjumaani yaatal bushaaraat sax mi ngi koy wax naan ko yow weeru koor day yaa ngi may tàggu ne da ngay dem ki sa borom maa an nii lam amal la mink walam astaxni ank ànd ak nag dem gi ngay dem lépp taxul ma doyal ci yow taxul ma yuqat ci yow taxul ma découragé ci yow dama laa gën a bëgg dama laa gën a sopp dama laa gën a wóolu moo tax mu ne may tàggutoog moom nag ci raaya bii nga xam ne Cheikh Ahmadou Bachir day wax ne ñaari xaside yi bu dul woon ak xaafiya bi bee di daaliya bii di raaya kon na ngay wax ne genn xasida la waaye nag xaafiya bi wute mu ne li tax mu ne benn xasida la mooy sabab bi benn la li tax sëñ bi taalif ko maanaam lenn la te mooy bee da koo taalif ngir teeru gan gi weeru koor wi bii da koo taalif ngir gunge gan gi muy weeru koor wi kon weer woowu wala ramadaan boobu ramadaan la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la ci diggante sëñ Tuubaa ak weeru koor xam naa danaa ñëw kon ci bu ñu waxee weeru kooru Mayumba dan du ñàkk ñu ñëw ci bisu korité ba ñu méngale ko nag bisu korité bi mu mujj a defee Tuubaa nag ñu xool woote bi ci saahir waaye amul woote nag ci xolam moom sëñ bi moom loolu ci yéeme ndax loolu mooy bind bi ñu ciy jàng bu ñu noppee da ko daan nettali ci njaareem su ma saani ñëw di ci yéemaat yàlla di wax ne korité gi ma mujjee waree Tuubaa ak mbooloo mu bari mi waxuma taalibe yi ne ci biir dëkk bi rek waaye fu ne nit jóge na fi ñëw siyaare si ko keroog ci korité ko kilifay diine kilifay àddina nit ñu baax ñi ñiy wut si luñ am ñiy wut si muuri koor tabarkàlla keroog Tuubaa dafa fees dell ba jéggi dayo ñu ko fekk ci nekk li sëriñ bi sax ci boppam at ma ca topp muy maanaam weeru koor wa ko fekk Mayumba bi mu wooree weeru kooru metti wi ma doon nett léegi ba àggal ba weer wi feeñ mu war a julli korite génn ci buntu néegam ci bayaal bi nga xam ne jàpp na ne fa la war a mën a jullee nga xam ne foofa moom xool na ci ndeyjooram gisul kenn kuy ñëw mu xool càmmoñam gisul kenn kuy ñëw mu xool penku gisul kenn xool sowu gisul kenn ba mu wóolu ne amul ku ko fi fekk kuy jaar ci kanamam di ko yàqal ak julleem mu soog a wax ak boroomam nag waaye nañ jiglu lim waxanteeg boroomam ci xalima sëñ bi Lamin Jóob Dagana dafa ne yow sama boroom te loolu sax mi ngi ci xasida yi ci xasida maanaam xaafiye bi nga xam ne mooy xasida ala innani arju min alwaasi al xaq tarjumaan yi nee na bi nga xamee ne bisu korite bi jot na damaa xëy sangu cangaayal ayit def lépp loo xam ne sunna digal na ma ko ma génn ngir julli ci ëttu wala ci bayaalu dëkk bi ci Mayumba fi ma nekkoon ma taxawee ma xool sow xool penk xool ndeyjoor xool càmmooñ
ba mu leer ma ne kenn ñëwut mu nee na ma daal di kàbbar tàmbali julli ne waaye fi mu ne allahu akbar rek awma lu may jékki-jékki rek ñaari njege maar xale yu jigéen ñu toll ci njege maar agsi ba tolloog man di ma seetaan xam ngeen gabonais yi ñu en général góor yu jigéen niñ doyewaat ñoom xamuñu lislaam surtout jamono boobu moom nga xam ne boobu ku gis ngay julli moom tumuraanke noonu moom ni ko sëñ Basiir waxe woon ci ginnaaw rek tumuraanke lislaam moom ci gabon dafa jéggi woon day ñun ñi xam nañ ci dara sax donte ñun ci mujj ga lañ fa dem waaye ba nëgë ni lislaam dafa tumuraanke donte nag masha Allah sëñ bi liggéey dafa liggéey bu rëy boo xam ne tey jeexit jàng fa waaye nee na ñaari njegemaar yooyu daal bi ñu taxawee di ma seetaan su ma nee allahu akbar di julli nee dañuy reetaan tadxakaani kullama kabbartu daxikata saa bu ma nee allahu akbar rek ñu ree ñoom ñaar sëñ bay netti de wa ida qara'tu daxikata su ma nee jàngee alquran ñu ree te moom day jàng ci kaw hakada lu ma def rek su ma rukkooyee ñu ree su ma sujjootee ñu ree su ma siggee ñu ree xatta sallamtu ne ba ma sëlmal julli gi def lépp loo xam ne sunna digal na ma ko ma génn ngir julli ci ëttu wala ci bayaalu dëkk bi ci Mayumba fi ma nekkoon ma taxawee ma xool sow xool penk xool ndeyjoor xool càmmooñ ba mu leer ma ne kenn ñëwut mu nee na ma daal di kàbbar tàmbali julli ne waaye fi mu ne allahu akbar rek awma lu may jékki-jékki rek ñaari njege maar xale yu jigéen ñu toll ci njege maar agsi ba tolloog man di ma seetaan xam ngeen gabonais yi ñu en général góor yu jigéen niñ doyewaat ñoom xamuñu lislaam surtout jamono boobu moom nga xam ne boobu ku gis ngay julli moom tumuraanke noonu moom ni ko sëñ Basiir waxe woon ci ginnaaw rek tumuraanke lislaam moom ci gabon dafa jéggi woon day ñun ñi xam nañ ci dara sax donte ñun ci mujj ga lañ fa dem waaye ba nëgë ni lislaam dafa tumuraanke donte nag masha Allah sëñ bi liggéey dafa liggéey bu rëy boo xam ne tey jeexit jàng fa waaye nee na ñaari njegemaar yooyu daal bi ñu taxawee di ma seetaan su ma nee allahu akbar di julli nee dañuy reetaan tadxakaani kullama kabbartu daxikata saa bu ma nee allahu akbar rek ñu ree ñoom ñaar sëñ bay netti de wa ida qara'tu daxikata su ma nee jàngee alquran ñu ree te moom day jàng ci kaw hakada lu ma def rek su ma rukkooyee ñu ree su ma sujjootee ñu ree su ma siggee ñu ree xatta sallamtu ne ba ma sëlmal julli gi muy ñaari rakka moom dong ak yàlla léegi mel nga defoog nag julli gi bi ca Tuubaa ca bay sa si ne waxatot ma daal di xutba lu ma sunna sant rek lépp def naa ko bi ma xutba ba àggal nag su ma qultu fii munaajaati nag ma daal di wax ak sama borom nag ci déyaaleeg moom ne ko yow sama borom allahumma yow sama borom innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta yow day xam nga ne woor naa weeru koor wii ni nga ma ko digale wa aftartu wa igtasaltu wa sallaytu kama amarta sangu naa ca ngaayal ayit julli naa julli ga ayit ni nga ma ko digale walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitr waaye nag awmu lu ma joxe muurum koor wala wajadtu laa ajidu laha masrifa te su ma ko amoon sax du ma am ko ma ko jox ndax ku ko mën a lekk nekku fi ci ñi nga xam ne ñooy juróom-ñett ñi alquran wax ne ñoo war a lekk azaka ci suratu taw mu ne nag lii lépp nag def naa ko waaye fa salli wa sallim wa barik mu daal di julli ci Nabi sallallahu alayhi wasallam maa ngi ñaan nga dolli xéewal ak jàmm ak barke ci suñu sang suñu kilifa Muhammad ak ñooñu ak saxaaba te nga nangul ma wa taqabbal minni nag ma nangul kulla ma stataatu min awamirika wa faaltu lépp loo xam ne digal nga ma ko ma mën koo def loolu moom maa ngi ñaan nga nangul ma waktub lii sawaaba ma ajaztu anhu wa nawaytu lépp loo xam ne digal nga ma ko mënuma koo def lottu naa ci ba defuma ko waaye yéene naa ko nangul ma loola ba tey kon daal nangul ma lépp rek maanaam nag ma bindal tuyaaba ci li nga xam ne lottu naa ci te yéene ko li nga xam ne nag lottu ma ci nga xam ne mën naa ko def ko moom
loolu moom nangul ma ko moom nee na daal ci lu mel nii laa waxee ak sama borom summa anshatu nee na ma daal di nag bind nag xasida ma daal di wax nag ak xasida goo xam ne maa ngi ko tàmbalee ci allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbi waj'al hadhihi alqafiyata alatiyata fawqa almimiyati zahiran wa batinan amin ya rabbal alamin bijaahi sallallahu taala alayhi wa sallam muy ala innani arju min alwasi' alhaqi bijaahi almuqaffa nasir alhaqi bilhaq wax ne suñu borom daal maa ngi ñaan nga def xaafiya bii xasida gi nga xam dafa daanoo ay xaaf na nga ko def mu kawee xasida gi daanoo miim fekk na la ko jiitu ca ginnaaw bu yàggul dara taalif na xasida ala innani arju wala boog ala innani usni ala xayri mun'im wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'ami moo ala innani arju ay seex lañ sorewuñ ñoom ñaar waaye bee moo jiitu nag waaye gis nga moom lu mujjee ñëw ci mbiram rek mooy gën a kawe la jiitu woon moo tax mu ne xasida gii mujjee ñëw di xaafiya bi defal ma ko mu kawee miimi yeba muy ala innani usni ala xayri mun'im ñoom ñaar ñëpp mu liggéey ko ci baxru tawil muy xasida yu neex yoo xam ne soo koy jàng dañ ci fekk ndeysaan cofeelam ak bëggam dellu siwaat Tuubaa ak Daaru Salaam ba man fee àggale ab liggéeyam ci xasida ala innani bii ma jàng léegi ci lay waxe naan wa qudni ila daari salaami allati biha unaajika bil ayaati wal tu'li bii ufqi ilahi sari'an ruddani bil muna ma'an wa kun li dawaman bil busharati war rifqi maa ngi ñaan nga delloo ma Daaru Salaam wam man ma yóbbu ma Daaru Salaam da nga xam ne dama fa daan deeyaaleeg yow ci alquran te su ma delloo it nag na nga kaweel ci man ak sama liggéey sama gox sama réew na kawee ci man ak sama liggéey loolu yàlla defal na ko bu wér a wér kon xasida googu loolu mooy munaasaba bi maanaam bu ñu nee munaasaba ci xasida sàngam mooy xew-xew bi dëppoo woyu xasida gi wala amu xasida gi xam nga ne xasida yu ci bari ni alquran amee ay asbaabu nuzul ñu naan aaya bi nanga ma tax mu wàcc nanga ma tax mu wàcc xasida sàngam nanga ma tax Sëñ Tuubaa bind ko buñ la laajee nag lan moo tax Sëñ Tuubaa bind xasida ala innani arju mën ngaa dellusiwaat xista bi muy weeru koor wi nga xam ne moom la ware woon Mayumba ak julli gu tumuraanke googu nag su ko masaan nett li ba àggal nag day wax ne ndaxam moos day bi ma yëree sama xol gisuma ci benn wuute bu dox ci diggante ñaari julli yooyu maanaam ci diggante ñaari ayit yooyu ayitu Tuubaa gi muy ayitu bay sasin gi maanaam korik bay sasin gi ak korik jay sasin jooju wala at ma ca topp ca Mayumba nee na gisuma benn wuute fee la mbooloo may bari bari la daraja jay kawe kawe ak liñ may jox cër wuutali wu ma ko keroog bi ma jullee man dong ci bayaal bu yaatu boobu ci ndànd fay googu ñaari njegemaar yooyu wër ma nga xam ne ñoom doo nga ma doon wéttali ci zahir di maanaam ñoom rek fa nekkoon ci ay doomu aadama yoo xam ne ñoom maa ngi moom ñoo bokk maanaam ñoo ko bokk nekk bu weesoo suñu borom subhanahu wa taala waaye nee na gisuma benn wuute bu am ci diggante ci sama xol nag ci sama xol ci diggante ñaari ayit yooyu muy ayitu Tuubaa gi ak ayitu Mayumba kon loolu di lu am solo loo xam ne sëriñ bi dund na ko ci Mayumba bu ñu jógee Mayumba nag ñu ñëw ci Ramadan beneen bi ci topp muy Ramadaanu Gànnaar bala ñoo ñëw nag ci Ramadaanaatu njaareem yi nga xam ne nag lu mu tumuranke woon ci weeru koor yi ko jiitu woon rek yàlla fay na ko ci weeru koor yi nga xam ne moo mujj ci njaareem bi mu ñibbisee jóge ci géej gi ba dem gànnaar mi ngi fi dem mi ngi dem gànnaar ci atum Aksasine mooy 1321 ca weeru gàmmo wa kon Aksasine weeru kooroo fa la ko njëkk fekk maanaam kooru Aksasine fa la ko fekk kooru Baksasine fa la ko fekk ba ci kooru Jaksasine ba ci Daksasine nga xam ne ci Aksasine la jógee gànnaar ñëw ci yéen Jolof def na fa ñeenti at yu mat sëkk kon mën ngaa xam ne lu mu néew su fa wóorut ñeenti koor it war na fa ñetti koor yu mat moom yu mat sëkk war na fa waaye ñetti koor yooyu nag da ci am ñaari koor yoo xam ne moom dafa marqué lool ni koor yi jiitu
marqué ci jaar-jaari sëriñ bi te mat a bàyyi xel genn gi mooy kooru ak sasin ak bak sasin ñoom ñaar boo leen boole mën naa nekk benn ndax xew-xew bi ci am di xew-xew bu am solo day benn xew-xew dañoo soreewul muy jot gi mu ci jot wirdu boppam yi nga xam ne teraanga la joo xam ne teraanga gënu ko mag ci li ko yàlla terale ci liggéeyam waaye itam ak pay la ci pay yi nga xam ne suñu borom da ko koo digoon bi mu nekkee ci géej gi di ko liggéeyal te loolu buñ delloo ci xasiida wa kaana haqqan nga xam ne moom danaa ko tudd léegi ci ñaareelu weeru koor wi ci gànnaar wala ci wala bokk ca boog xëy na maanaam ca boog ñetteelu weeru koor wa muy jag sasin ba da nga gis ne wa kaana haqqan jooju boo ci delloo da nga gis ne sëñ bi mi ngi ciy junju teraanga ju rëy jooju ko suñ borom terale ci weeru kooru atum ak sasin muy ama shahidna karaman ak atum bak sasin nga xam ne ci la joxe wérdu wi muy ama shahidna bi karamin dafa am ama shahidna karaman am ama shahidna bi karamin ama shahidna karaman mooy kooku mooy 1321 mooy kon bi mu demee gànnaar ak sasin ama shahidna bi karamin kooku mooy 1322 mooy bak sasin nga xam ne wirdu woowu wax naa ne boo demee ci ba kaana xaqan nga xam ne moom des koy boole ci xasida ramadaniya yi ci ramadaniyaat yi la bokk moom xasida googu baatub ramadan bi sax da ngay gis ne sëñ bi da ko ci baamtu lu man ñetti yoon ci biir xasida gi wax na naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amani wal muna wal fayadan déeyaale naag yàlla sama borom ci weeru koor wi nga xam ne mooy weeru mébét am mébét sama mébét man al muna da koo taarif shahril amani sax la ñu ko wax mooy weeru kóolute sécurité wal muna ak mébét ma wal fayadaan ak may gu bari gu rëy ga nga xam ne day sotti ku ne waame wuy dotti waxaat na it ci biir ne waxaat na ci biir ne mallakani al maliku wal maliku wal maliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana na jaza loolu nag moo dëppoog nag li ma doon wax léegi nga xam ne mooy junju teraanga ju réy jooju nga xam ne moom la ko yàlla digoon ci géej ga keroog bi Seydina Jibril ñëwee fekk ko ci géej ga rek ci ñetti wirdu yu mag yi mu yoroon muy wirdu tijaan wa wirdu xaadiriya wa ak wirdu saaziliya wa ba nga xam ne deseetu benn wird mooy bati ko joxaatal ko boppam ci loxoy rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak digal borom muy geneen jox boo xam ne kon bokkul ak jox gi ko borom wird yi joxoon ci Touba lu jiitu muy dem ci géej muy jox gu spécial yoo xam ne yàlla moo jox ndigal Seydina Jibril muy dégg nga Seydul Amin maa nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ñëw rek ci wird yi joxaat ko wird yooyu mu sañ koo joxe ne ko borom wird yi ak taab yu màgg yu tedd yu baax yooyu sañoon a joxe mu sañ koo joxee noonu te du ci laaj seen ndigal te maanaam sañ a taqdim sañ a ijaazal sañ a def lépp loo xam ne borom wird sañ na ko def ci wirdam rek mu sañ koo def ci wird yooyu waaye nag bi mu ko joxee baagal daf ko ne nag teewul boo delloo Sénégal liggéey bi des na sag farlu sa yitte ju kawe sa tasammur wagasu gi nga wagasu ci jaamu yàlla ak liggéey bi gaaw mu àgg moo tax ñu taxañal la ci lu bare waaye des na am na ay cër yu baax yu tedd yu ma denc gànnaar bilaadu sanqiyr yoo xam ne gis naa ne yéene naa la ko te mënumaa jékki-jékki rek yëkkati ko jox la ko te amul sabab amul illa dem fa boo demee li desoon ci tukki bi nga àggalee ko fa xëy na mën a nekk ay weer mën a nekk ay at benn at ñaari at waaye daal la fa des nga àggalee ko fa ma tegaat la fa ay natt yu metti nga muñ ko soo ko muñee nag ma jox la fa cëri gaa yu baax yooyu jox la nag sa wér du bopp woo xam ne nag foofu nga koy jote muy gànnaar muy al wird maxuudu min allahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu Sëriñ Tuubaa mi ngi ko jot ci weeru koor ci at moom moo xam léegi atum accession te dégg ci la ko njëkk a jot muy xafiif bi waaye kaamil bi ak akmal bi nag wax nañu mi ngi ko jot moom ci weeru koor bu accession wa ala kulli xaal ñaari weeru koor yépp a tert ndax benn bu ci nekk bi mu koy jot sallallahu alayhi wa sallam moo dikkal boppam dikkiir woo xam ne bokkul ak dikkiir yu ñëwee woon ci jàkki Daaru Qudus bi ndax foofa min wara ay xijaabin safaaf la woon
ginnaaw ay kiiraay yu woyof am na lu doxal diggante moom fii nag yaqadatan laa manaaman lay doon nii ma toogee sëriñ imaam ci Cheikh bu mu toog sama wet sallallahu alayhi wasallam rukk sukk ci kanamam ay bëti woomam sësaloog ay bëti woomam sëriñ bi sukk ci kanamam ñoom ñaar ñu jàkkaarloo mu di ko sax werdi wi sëñ bi baamu bu sallallahu alayhi wasallam jàngee mu jàng ba werdi wi jeex mu ne ko nag hada huwa al wirdu al maxuudu min allahi bi waasitati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon loolu moom lay wax ne yàlla mi nga xam ne mooy malik di malik di malik tur yëpp yàllaa ko moom te tur la yoo xam ne day tegtale rek ku am yëfam moom ko moom bu mat sañ koo jox ko ku ko soob ak nu mu ko soobee ak waxtu bu ko soobee mu ne suñu borom moom mel noonu nag nga xam ne mooy malik di malik di malik malik ala wazni fa'il malik ak malik ay seexa mubaalaga la fa'il kon mooy ki nga xam ne moom te dëkk ci moom te sax ci moom te du dëkk ci moom kooku nag moo ma jox ajran kabira pay gu rëy wa sawaaban tuyaaba ju rëy jaza pay gu rëy lenn lu ci nekk dafa am nag lu ko tax a jóg waaye mu ne wal waadu lii fii ramadana na jaza lam ma digoon ci géej gi nag mi ngi ma ko joxe nag ci weeru koor te mi moo joxe gànnaar ci atum jaksasi ci atum baksasin ak atum aksasin moom ma tuddoon ndax bi mu bind xasida gi mi ngi ko bind ci atum jaksasin ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor wala ko bind moom itam am na munaasaba am na sabab boo xam ne moo dëppoo bindu xasida te loolu itam boo demee ci minam da nga ko ci fekk te mooy li sëñ Basiru nett li ne ci jaksasin jooju ci 1323 ci hijriya sëñ bi dafa nekk gànnaar mu am ay xew-xew yu metti yu am gànnaar am sax nag fi ñuy wax al maghribul aqsa maanaam al maghribul aqsa muy ci maanaam fi nga xam ne tey mooy Maroga dégg nga jëm si gànnaar daal ay fitna am fa diggante sultaanu Marrakech ak lenn ci jullit ñi ba reyantee maanaam xëri jëg maraj daal am bu ñu koy waxee jullit ñi tiit nag jaaxle ñenn ci ñoom am na wali bu baax bu nekk fii de woo xam ne yàlla may na ko ijaaba te juboo na ak boroomam te ñu faa dem sàkku ci moom ndimbal ci ñaan ci wàllu ñaan mu ñaanal ñu yàlla xett li ñu ci fitna ji am ci réew Cheikh Amadou Bachir nee na ki nga xam ne moo jiite woon délégation bi jëm si woon ci sëriñ bi bokkoon sax nag ci ay sëriñ moom Cheikh Amadou Bachir ci nga xam ne jàngal nañ ko ci wàllu xam-xamu miqaat ñu koy wax Abdullah ibnu Ay nee na moom moo fekkee xew-xew bi te moo ko nett li sëñ Bachir nee na ba ñu waajee ba jekk ngir war a ñëw ci sëriñ bi fi ñu jóge ak sëñ bi nekk xaw na sori tuuti waaye daal lu jiitu ñuy ñëw moom Abdullah ibnu Ayhi moomu gis na ciy nelaw sëriñ bu mag bi di ko jox mbindum loxoom moo xam ne da caa def ay ñaan yoo xam ne gis na ne ñaan yi bi di ko jàngee da ci tawassul ci suñ boroom mu xettali jullit ñi ba noppi mu gis na itam da ko liggéeyee ci mbootum aaya alquran bi nga xam ne mooy wa kaana haqqan alayna nasrul muminin yàlla suñu borom da ci warlu ne man yàlla maa warlu ci sama bopp dimbule ñi nga xam ne dañ maa gëm te boolewuñ maa kenn wala lenn mu ne boobu listixaar rek kon moom suñu yoon bi kon am nañ ci yaakaar ndax ginnaaw gis naa lii te kooku nit yàlla la ku baax a baax la ku sell ku bari xam-xam te bëgg Sëñ Tuubaa te gëm ko xam ngeen ne bëgg Sëñ Tuubaa doy na wilaaya doy na baax nee na bi ñu xëyee rek ñu daal di topp yoon wi di dox ba ñëw bi ñu agsee sëñ bi recevoir leen nuyoo ak ñoom tàmbali jàmmante mais fi ñuy jàmmante rek waxaguñ sax suy soxla ne mun leen ma ñëw daal na ñokkit jóg dugg ci biir nee na diir bu gàtt boo xam ne leer na ma ne bind fi xasida gu toll ni xaju fi sëriñ bi génne xasida gi mu tooy xëpp mu jox leen ko ne leen bismillah bu ngeen demee leen koy jàng te xam ne jàmm rek yeex nee na li ma jaaxal mooy diggante bi mu duggee ci biir ak bi mu génnee moom bind fi xasida gu toll ne wakaana xaqan nag ndax wakaana xaqan day maanaam ñetti xasida la wala sax ñeent ba juróom ndax sëñ bi dafa baamtu wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin ñetti yoon xam nga ci njëlbéen bi mu ko baamtoo ñetti yoon ba àggal mu jël aayab
fastajaaba lahum rabbuhum wala baat yooyu moom itam mu indi ko ñaari yoon soga nag tëje xasida gi aaya fala taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kaanu ya'malun noonu la liggéey xasida gi ñetti wa kaana xaqan ñaari fastajaaba tëje ko fala taalamu nafsun ba mu jeex kon xasida yu bari la boo xam ne dafa nekk ci biir benn xasida kon diggante bi nee na li ma jaaxal mooy sëriñ bi mu duggee ci biir bi mu génnee bind fi xasida gu toll nii xaju fi te li ci yéeme mooy xasida gi dafa tooy xëpp su woowoon sax ñu ne biñ laataan ñëw la ko bind waaye xasida goo xam ne bind mu tooy na te diir bi gàtt te diir bi mu duggee bi mu génnee gàtt loolu daal jaaxal na ni waaye nag ku xam sëriñ bi diggam ak boroomam ci wàllu taalif moom loolu du la jaaxal te mel na ne itam nag junñu na ko ci xasida gi ndax ca mujj ga nee na asaluhu kawnatihi alqasida xaariqatan li aadatin mufida waaw kon da koo ñaan waaye lu am la asaluhu maa ngi koy ñaan waaye lu am la ba noppi lu nekk la si waa di wax ne bala suñu borom daf may ba noppi dama ñaan ma ki lay may ba noppi ne la ñaan ma nag kooku kon li ngay def muy niru ñaan day mel ne xeetu sant la ak xam ne rek sant xëy wala xam ne rek waaye lu am la ba noppi asaluhu maa ngi koy ñaan kawnatihi alqasida mu def xasida gi mu nekk xaariqatan li aadatin mufida mu nekk xar baax xarqul aada waaw kon liñ mii noonu ci bind xasida mooy wute naag li ñu am ci xasida ba gaana xaqat liñ ci gis ci net li Abdullah ibnu Ayhi boobu kon xasida la goo xam ne bu am solo la dégg naa ci laa mi ngi Sëñ Abdul Xaadir mu ne xasida bu am barke la bu am barke la xaariqatan li aadatin mufida si tubaab ko wax xar baax la xasida gi xar baax la waaye xasida gu am njariñ la itam gu am njariñ nga xam ne ñaanal la ci ba ñaanal ci ki nga xam ne sax da koy jàng yàlla defal ko loo xam ne lu kawe njortam la kon loolu ci weeru koor yi nga xam ne am na ci gànnaar ak sasin ak bak sasin weeru koor yu am solo la yoo xam ne mat naa fàtt yi ñuy mujj nag insha allahu taala waxtu waa ngi dem mooy ramadanaatu jaare ñu daal ci dugalaale kon ci nag ak yi nga xam ne moo ci topp yëpp rek yi topp ci gànnaar njaareem nag foofa moom fa la sëriñ bi nag amee dëgg li mu bëggoon nag ci digganteem ak weeru ko ni nga xamee ne gàmmu yi mu daan def yëpp li jiitu njaareem lam ca bëggoon dëgg amu ko ci woon donte yàgg na koo def depuis ca maanaam asas axyatu mawlid annabi min asasi waaye dëgg la wax waqaada lii fawqa almuna la ma bëgg dëgg ci gàmmu la ca kawe sama njort maa ngi ko am benn bi fii jam sasin benn bi fii tal sasin te boobu mi ngi jaareem da ci mën a xam boobu mi ngi jaareem waaye weeru koor itam da ngay xam ne sëriñ bi ni mu ko bëggoon di dundale ni mu ko bëggoon di joxe àqam ni mu ko bëggoon def ko mu nekk jamono yu ayib feet ci jullit ñëpp mi ngi ko amee dëgg nag bi mu nekkee jaareem moo tax maa ngi dellusiwaat ci ak Cheikh Amadou Bassir jam waxoon ne weeru koor day weeru seede la woon ci Sëriñ Tuubaa mu ne sax nag shahru aydin lahu weeru feet la woon ci moom rawatina ci njaareem ndax moom mi nettali li dafa dund ati njaareem yi fekke koori njaareem yi moo tax lu fi nettali rek ma ta jàpp nee na da ko daan waajal wàccaay woo xam ne daawul bàyyi ba koor gi dugg rek mu tàmbali waajal maanaam wàccaay wi su barax lu masaana teru lay tàmbali di taral waaraate bi di baamtu soññee bi ak jàjje bi di dajale taalibe yi di def ci ñoom luy tax ñu mën a waajal weeru koor di leen wax ne noonu bu yàlla bii di iblis kat xam na ne waxtu wi ñu ko war a tëje kaso war koo jéng bi ngi jege si ba tax na lépp lu man ci yàqal leen ci seen xol dana ko def yor na aw jiwoom bu bon fas yéene koo jëmbat ci seen suufi xol yi rikk waaye na ngeen fexe ba bu leen ko may fu mu jaar ba jëmbat ko ci parce que su ko ci jëmbatee rek balaa koor gee ñëw dana màgg dana sax te su boobaa du ngeen ko mën a dindi du ngeen ko mën a déjjati daal ci teg ne it ndax xam na ne moom seytaane su weeru koor teraw bunti asamaan yépp day ubbeeku ñaan yi day yéeg wuyub ñaan yi di wàcc loolu nag lu mu mën ci gàllankoor leen ko dana ko def balaa weer wee ñëw kon alxadara min al adu bi moytu leen noon bi moytu leen noon bi
mi ngi sapp tiim seen xol yi di fuglu càggante xol yi ngir mu mën a sànni ci biir xol yi jiwu bon bonam yi man la ko daan wax ju neex la nag te am solo fa innahu musrifun ala qulubikum yataraqabu gafalatiha li yalqa fiha badra razailihi nee na ci laay biir yu mel nii ci soññe yu mel nii da daan waajale weeru koor daan def daaw ko yemale nag rek ci théorie wax rek da ki daan boole jëf maanaam pratique bi mooy daan defit képp ku bokk ci ahlu tarbiyaam ku mu yilif ci kër gi ci njaareem wala nga aju ci ku mu yilif koo xam ne ku mu yilifa la yilif daawul nangu kenn di tooga loxoy kese balaa weer wee ñëw moom fekk na ñëpp tàmm di sax ci jëf-jëf ju baax jàng alquran jàng xasida tudd yàlla liggéey bu am njariñ boo xam ne day njariñ day delluwaat fi daawul nangu daal kenn dina ci ak neen toog ak loxoy kese ndax nee na bu nit ki toogee ak loxoy kese deful dara seytaane mi nga xam ne mooy qaidul battaliin moo jiite ñii toog ak loxoy kese moom deful dara moom day yàq rek ndax boo deful dara faaw nga am loo def te da ngay def ñaari yàq lay doon seytaane moom day daal di ñëw jaara ci ñàkk a def loxoy ñàkk a def dara googu yàqal la ba nga def loo war a def moo tax da leen daan wax ne na ngeen di ne ci dara na ngeen di occupé wu ci dara balaa weer wee ñëw su weer wi teroo nag muy soññ nit ñëpp ci ñuy rafetal njekk ci jaamu yàlla ci farlu ci topp yàlla guddi gi maanaam bu dee balaa maanaam guddi gee ñëw sax bëccëgi weeru koor yëpp da ci daan soññee ñuy woor weer wi ku mën a woor na woor daan waxit ne koo xam ne mën ngaa boole koor gi muy ndigalu yàlla yi ak sama liggéey bi muy xidma bi ibaada ak xidma ku leen mën a boole ñoom ñaar looloo ma gënal am na liggéey yoo xam ne sax daaw ko nangoo def loolu ku dul ku woor ndax barke ba mu ciy séntu koo ci xam ne nag mënoo boole jaamu yàlla gi ak liggéey bi bàyyil sama liggéey bi te def ndigalal yàlla yi liggéey bi muy xidma bi ibaada ak xidma ku leen mën a boole ñoom ñaar looloo ma gënal am na liggéey yoo xam ne sax daaw ko nangoo def loolu ku dul ku woor ndax barke ba mu ciy séntu koo ci xam ne nag mënoo boole jaamu yàlla gi ak liggéey bi bàyyil sama liggéey bi te def ndigalal yàlla yi ndigal yàlla li moo gën a doon farata mas na koy waxtaan benn bis am ko ne man ne Mbàkke damaa mënumaa woor mu ne ko lu tax mënoo woor mu ne ko xanaa ñàkk ndogu xam naa am ndoo ko daal wala njaayeen xëy na nee na mu ne ko maa ngi defoon sax farata ngay wax maa defoon farata ngay wax jaami yàlla yii rek koo ci liggéeyal ba ngoon jot képp mu am lu mu la añale wax ma laaj nag dégg nga suñu borom mi nga xam ne moom du jël dara waa ji wooral weeru yàlla bi weeral kooru yàlla bi wooral kooru yàlla yàlla bu ko defee ci loolu la leen di soññee di leen soññi ci ñu jàng alquran daana tomb sax di bind ci suuf shahru ramadan tomb juróom-ñetti tomb ci wet bind alquran tomb juróom-ñaari tomb ci wet daan ne shahru ramadan boo ko seetee juróom-ñetti xaraf la juróom-ñetti xarafam yii moo tolloog juróom-ñetti bunti àjjana alquran mii juróom-ñaari araf la alquran juróom-ñaari arafam yii moo tolloog juróom-ñaari bunti sawara war ngees billahi taala daan ne su shahru ramadan mii ñëwee ngeen ciy jàng alquran mii nga xam ne ci shahru ramadan lañ ko wàcce juróom-ñetti xarafi shahru ramadan yii ñoo leen di tijjil juróom-ñetti bunti àjjana yi juróom-ñaari arafi alquran yi ñoo leen di tëjal juróom-ñaari bunti sawara yi alquran ngoog shahru ramadan ngoog looloo tax nag bëccëg bi yëpp njàngum alquran lay doon waa kaamil bi moom maanaam daara kaamil ci moom koor ak lu dul koor ñu ngi ci moom kaamilu suba bi kaamilu tisbaar kaamilu takkusaan du dagg ñett ñeent lu mu néew néew ñeent ci kaamil danañ ko jàng guddi ajuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil si laa mi nee na loolu ni ma ko jàngate man mooy damaa gis ne sëñ bi dafa bëgg julli gu yéeg gu ne yéegaale ab wàcc kaamil nga xam ne ñeenti wàcce yi mooy ñeenti julli yi suba tisbaar takkusaan timis juróom-ñaari wàcce yi am nag ci guddi ajuma gi mooy juróom-ñaari gee yi semaine soo ko boolee mooy julli maanaam gee gu dem gu ne julli gu dem gu ne yóbbaale xatma min xatamaatil quraanil aziim kooko jox alxuraan xaqam ak wàccuwaay ak weeru koor daan ko bindu lu ci weeru koor ci anam goo xam ne kenn mësu koo gis itam nag bismillah mi nekk la ci xisa bu yéeme boo xam ne doy na ci misaal
weeru koor ci njaareem ñu dem ba weer yu war a xëy tollu ci ñaar fukki fanam ak juróom-benn mu woo bindkatam yooyu nga xam ne ñoo ko daan bindal kaamil yëkkati këyit gu takku ne leen ndax xam ngeen lu ma bëgg ci lii ñu ko déedéet mbàgg mu ne ab kaamil laa ci bëgg te damaa bëgg bala ñu ne ma weer waa taafeer a ngi nii maanaam weer a ngi nii ngeen ne ma kaamil baa ngi nii balaa ñu ne taafeer ngeen ne kaamil a ngi nii ñu ne ko insha allahu taala nañ ko mën la ma am ca ndax na Sëñ Tuubaa moom du digle lu mënta ne maanaam te lu mu ma digal danaa ko def waxin moom dafa noonu la ko waxee sëñ bi lu mu digal rek loola moom day am te lu mu digal ab taalibe bi bu dee taalibe bu dëgg la faaw dana ko def ak lu jafe-jafe dana ko def ñu ne ko bismillah mu ne ko bismillah dem leen bismillah bi neen yàlla koy séddoo léegi gis ñaar ñoo xam ne dañuy seq ñaari isib ak nisib wala ñaari isib bind kii maas wala kii bind ñaari isib maas fexe nañ ba daal xët yi duñ sutante duñ rawante mbind yi bii du sew bii du dijji yëpp ay tolloo du am xët wu maanaam verge boo xam ne fii dañaan bind fi kii bu maanaam boo xam ne daa amul mbind bii am mbind yëpp daal day mel ne kaamilu benn loxo ndax ñoom xamante nañ te kenn ku ne xam nga soo tàmbalee ci xët sàngam baat ba ngay tàmbalee xam nga baat bi ngay yem sa morom it xam nga baat bi sa morom yem moom mu xam fi muy tàmbalee ba fi muy yem noonu lañ ko def ñaar fukk ak juróom benn ñu tàmbali kaamil ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom ñett ñaar fukk ak juróom ñeent soo ko xoolee ñetti fan la daanaka ndax doo ci boole bis bi leen sët bi joxe kayit ñetti fan ñu bind ci kaamil indil ko Seexul Xadiim mu téye ko xool ko mu neex ko lool xol bi sedd lool mu ne ndax mas ngeen a dégg fenn ku bind wala ku bind lu ab kaamil ci ñetti fan ñu ko déedéet Mbàkke mu ne kon nag dem leen xam leen ne laa udii'u amala aamilin minkum du ma sànq jëfi kenn ku jëf ci yéen du ma sànq jëfi loolu waxe suñu borom la sëñ bii daal di koy abbu moom itam ci wutu gi mu wutu boromam léegi nga sañ na ko bu wér kon loolu diggam alquran moom xaddis anhu wala xaraj lu la neex man nga ko cee wax waaye suñ masaana woore ba ngoon jot ndogu yi nag Cheikh Amadou Bassir moo ko nettali wa ci anam gu neex gu yéeme nee na sëriñ bi moom siqaayatul futuuri kulla layla fa xaddis anha wala xaraj maanaam lépp lu aju ci ndogul koor ci njaareem sëriñ bi daana ko defee ci anam goo xam ne day mel ne àjjanay zahir maanaam àjjanay àddina la rek ne da ngay gis paani café yi ak bagaani café yi ak cini café yi ak cini attaaye yi seen sawara du giim du fay diirub guddi gi li feeg lekk a ngi dagan soo soxlaa café naan boo soxlaa attaaye naan bagaan yi nga xam ne dañ koy duy ba mu fees dellit diggante sariid mburu uruz ceeb tamr tàndarma sukkar ak sukkar yëpp it day bare ne xas ne xusut ci kër Sëñ Tuubaa ci njariñ nee na nii ñu xewal léegi suñ bee ko njëkk a def ci jënga yoon wi mawaid mabsuusa lal ay table yoo xam ne dañ ciy teg ay ndogu café yi ne fii ataaya ji ne fii yi muy àndal mburu bi ne fii tàndarma ji ne fii yi muy àndal yëpp ne fa nee noonu la ko daan defe tajtamiu alayha miatun ay téeméer nag wa ulufun ay junni miatun min al ghuraba nee na ay gan ay ñu tumuranke ñu jóge fu sori xiif woor bëgg a ndogu amuñu fuñ ndogoo kër Sëñ Tuubaa ci njaareem la ñuy ndogoo ay junni min al jiraan ci ñi dëkk ci li wër kër gu mag ak ci biir njaareem foofu la ñuy ndogoo si te nee na kenn sëñ te tere kenn lenn moo xam ki jege la sëñ te tere ki sori lenn ci ndogu loolu nee na nag yooyu yëpp sëñ bi da ko organisé maanaam da ko nasoon fexe woon na ba ñenn ñu ne ñi war a bokk ndogu ñu ne ñooy bokk ndogu ndax ñii ñëw ci kër Sëñ Tuubaa ci njaareem dañoo wute léeg-léeg mu am gani kilifa yu tedd yu baax yu jógee ci réew mi ñëw seet si ko ñenn ñi jógee gànnaar ñenn ñi jógee ci réew arab yi ñëw seet si ko ci weeru koor mawsim la woon ci njaareem boo xam ne su ma sànni ñëw nit ñu baax ñi borom xam-xam yi nit yàlla yi dañ ko daan màng ngir siyaar Cheikhul Khadim ci njaareem noonu nga xam ne ahlu badrin dañ ko daan taamu weeru koor di ñëw di ko siyaar si ci weeru koor ci njaareem noonu la gaa yu baax daan ko siyaar si dégg nga ci weeru koor ci njaareem waaye bu ñu ñëwee kenn ku ne da lay defal sa ndogu spécial ñi war a bokk ñooy bokk léeg-léeg it
mu defal leen nag loo xam ne moo gën a neex nag ndogu yi gën a neex ci ndogu yi Cheikh Ahmadou Bachir ne léeg-léeg mu defal leen lu mel noonu mooy léeg-léeg mu am ñu yóbbul ndogu wax ne ñii dañ leen yóbbul ndogu ci béréb sàngam ci kees sàngam ñuy ndog ba mu yàgg amuñ lu may jékki-jékki rek mu jékki-jékki ne jëleñ ak jëmam ji tedd ja toog ak ñoom di ndog ak ñoom nee na wala mu jékki-jékki rek toog ba mu yàgg mu am ñu mu woolu ba ñu ñëw ñu fekk si ko fi mu nekk ci néegu boppam mun leen damaa bëgg ngeen toog waxtaan ak man jë nga ndog ak man nga xam ne ñooñu it loola nag nee na min alazzi ci li gën a neex ci li gën a ci xeetu ñam wala naan bi gën a neex ci ndogu nee na moom lii moom moo ko dàq toog ak sëñ Tuubaa nag di ndog ak moom loolu moom leneen la waaw mu ne moom daal yanzilu jamii annaasi manazilahu wala yunzilu jamii annaasi manazilahu day wàcc nit ñëpp seen wàccuwaay wa yuraqi himamahum day yéegal seen i yitte jamiahum nag bi lutfin ci ñeewant wa tahzibin ak sellal yuhabbibu ilayhim mawlaahum ci weeru koor day soppuloo jaam ñi seen borom ci weeru koor wa yutayibu indahu li wajhihi taala maswaahum muy teeyal seenu sax ak seenu nekkin ngir jëmmi yàlla fa moom Cheikhul Khadim ci weeru koor xam naa maa ngi tënk rek foofu dafa waxtu ngi dem waaye nee na bokkoon na ci tedd ngay weeru koor ci moom ni mu ko daan terale mooy su weeru koor masaana ñëw daawuñ ko gis mukk muy tëju maanaam mbooloo lu ci ëpp ci weeru koor day génn bëccëg a guddee ci yam ba noppi it guddi gi noonu mu ko daan dundalee ci joxe ndogu ak li nekk ci tuyaa bay joxe ndogu man fattara saa'iman man fattara fii saa'iman rek sallallahu alayhi wasallam wax na ko koo xam ne dogal nga ku woor ci weeru koor loola nekk na gufraan maanaam maghfira day doon njëggal ci say bakkaar day doon itq raqaba day doon ak goreel ci sa baat sawara ak geneen ak geneen yu bari waaye xoolal Seexul Xadiim ni mu ko daan defee nag ci anam gu mel nii ba noppi nag boole ci nag di ko dundal ci naafila moom lii ñu wax taraawiix nga xam ne léegi dafa xew lool macha allah te am solo lool nag maa ngi koy wax sànq ci xutba jumaa bi nga doon defee wax ne sant la ak maanaam ndamal sëñ Touba lu yokk ci weeru koor ak fi mu tegoon weeru koor tey booy xool jumaay sëñ Touba yi tàmbalee ci jumaay Touba ji ba ñëw fii ci Mbàkke ba dem Daaru Muxti dem Daaru Salaam ba dem Masaalikul Jinaan tey nga xam ne moo mujj ci jumaay yu tedd yu mag yooyu tey jii ni ñuy dundale weeru koor ci nawaafil yooyu ci maanaam taraawix yooyu ay ndaw yoo xam ne dañuy mën alquran lool man tajwid lool mokkal ko lool macha allahu taala di ko defee ci anam goo xam ne gu neex xol la gu sedd xol la loolu la may wax ne ci nami sëñ Tuubaa la bokk ak ci mbàkki sëñ Tuubaa te noonu ñu koy defee noonu la Cheikh Xadim daan defee ci jaareem sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa da daan tànn imaamu taraawix lu ci ëpp sax naaru gànnaar la ko daan jox ay sajjaad ak waa ji mu tuddoon léegi Abdullahi mii bokk na ci sax ci mujj gi ñi nga xam ne daan nañ sëñ Tuubaa daan leen jiiteloo ci jàkke ji ñuy jiite mbooloo mi taraawix ba ci mujj gi rek ñun ñi nga xam ne bi ñuy dem jaareem xëy na fekk na booba lu bari ci ñi fekk sëñ bi dem nañu waaye fekk nañ fa naaru gànnaar bu daan wax jawaat bu daan jiite ci jumaa ji jawaat moomu ñam wuutu ak ñooña ñam wuutu sëñ Tuubaa leen fi tegoon sajjaat ci la bokkoon Abdullah ibn Ayhi ci la bokkoon ñoo xam ne sëñ bi da leen daan tànn ci seenu mokkal seenu xereñal alquran seen neex baat seen tajwid ba tax buñ jàpp ne tajwid daa bokkul ci yoon wi tajwid sëñ Tuubaa bu daan tari alquran da koy tajwid da koy jàng ndax tajwid mooy lan mooy nga jox alquran xarafi alquran araf bu nekk aqam alquran arab la xasaayid yi arab la boo koy jàng ku koy dégg te xamul ne sëñ bee ko way sax te dégg arab mu xam muy arab moo xam bañ a nekk arab war naa mën a yëg boppam ci li muy dégg xam ne lii arab la kii wax arab lay wax te kii jàng alquran di ko tajwid mënta yem ak ki koy jàng te tajwidu ko ci teewlu gi ba ci kii maamuwam sax ni muy teewloo njàng mi ak julli gi sax fekku ci ki nga xam ne day julli ci ginnaaw koo xam ne tajwidut nag wax dëgg yàlla bu fekkee ma yàlla rek tax ñu wax tajwid day jox alquran valeur am qiimaam war Cheikhul Khadim da daan tànn imaamu taraawix aleykum salaam wa kaana radiyallahu anhu shadid al i'tinaa'i bi imaami tarawix wa nazari li sixati xifdihi wa dabtihi wa itqaanihi wa ijaadatihi at tajwida sëñ bi si doo ko wax de da ko fekkoon nee na sëñ Tuubaa da daan sonn lool ci imaamu tarawix daan xool mokkalam ndax wér na daan xool ak takkam ak jàppam du gaaw a fàtte daan xool ak xereñam daan xool ak rafetalam ilmu tajwid waaye daawul yem ci loolu nag da ko daan toppatoo nag
wa kaana kathira tafaqudi lahu wa li ahwalihi wa maishatihi wa rifqi bihi lépp lu imaamu tarawih war a am ci koor gi ci dund ci xéewal ci col ci dépense Sëñ Tuubaa da ko daan wàññi at mi lay wàññi jox ko nga xam ne suñu bisiru nee na su weeru koor wi jeex imaamu tarawih ci moom dootul soxlaati dépense li ko dalee ci weeru koor wii ba weeru koor wee ñëwaat déwén ndax lépp Sëñ Tuubaa da koy xam ci yére ci dugub ci ceeb ci suukar ci tàndarma ci lu ne rek da koy jox kooku wax jox àq nag diine dëgg daal di dégg en général waaw kon loolu misaal la ci diggam ak weeru koor ci njaareem xëy na waxtu wi kii na mi ngi ñuy jot xam sa daqaay insha allah ñu tënk rek xam ne kon daal yooyu lañ bëggoon a junj ci diggante Sëñ Tuubaa ak weeru koor ñu indi ramadaanaat yooyu nga xam ne ku waxtaane sëñ beeg weeru koor faaw nga tudd ko weeru koor cosaanal yoon wi weeru kooru Tuubaa yi rawatina nag Tuubaa ju mujj ji maanaam wala boog weeru kooru mujj bi weeru kooru Mayumba la ci xew weeru koori gànnaar ba ci weeru koori njaareem yi nga xam ne moom buñ ci nekkoon ci waxtaan nii tey ci la ñuy fanaan xanaa ma mott li ma doon wax rek ci ni mu daan dundalee maanaam guddi gi rek daawul yem rek ci wutal mbooloo mi imaam ju mat imaam mu jiite leen déedéet daawul yem ci loolu moom ci boppam moom Sëñ Tuubaa Seydou Khadim moo daan jiiteel boppam maanaam waa këri boppam yi muy waa barsaq yi ak jigéeni murid yi taaliba yu mag yi moo leen daan jiiteel boppam ci jàkka ji nga xam ne mooy jàkkay boppam ci biir kër bopp ci kër gu mag dana am nag lu dox loo xam ne mooy dox digganteem ak ñoom nga xam ne dañuy sëñ bi si ne duñ gis jëmmam waaye danañ dégg kàddoom te alxuraan lay tari de da koy tajwid ca bàqara lay tàmbalee julleeg ñoom fukki rakk ak ñaar léeg-léeg mu def safaak witar dem ci ab liggéeyam àggale liggéeyam léeg-léeg mu bàyyi leen ñu àggale seen witar mu dem defi ay munajaatam waaye daawul manqué naafila yi fukki rakk ak ñaar yi moom mës a manqué lu dul koor ak koor a ci am di ko sallallahu alayhi wasallam daan defee waaye weeru koor nag moom da ko daan jiite nag njabootu boppam bi doolu itam yaakaar naa royukaay bu mag a ngi ci képp koo xam ne dégg nga mbégum Sëñ Tuubaa sa mbéga waaye itam bëgg nga koo roy ci ni mu daan taxawee ci yaamu yàlla ndax moom kat kenn mënu koo roy ba mel ne moom waaye nag roy ko dana tax nag garaw ak say morom kon li ñuy jeexale ci juróom minute wala ñeenti minute yi mooy nag lenn ci yi nga xam ne suñu borom baaxee na ko may ko nag ndax nag taxawaay bu tal nii ak yitte ju rëy ji ak nag fonkeel gu mag gii nag mu def ko ci weeru koor faaw nag mu am lu ko yàlla baaxee nag ci loo xam ne ci barke bi weeru koor la ko joxe loola nag moom kenn mënu ko tudd moom loolu moom day lu bare bari waaye yenn yi ñu ciy tudd daal tey mu rot ci ay mbindam ci biir waxtaan bi sax dégg ngeen ma tudd ci yu am solo ndax lu mel ne al wirdul maxuuz loolu teraanga gënu ko mag te teraanga ju ko yàlla teral la ci fonk gum fonk weeru koor ak dundal gum ko daan dundal boo demee ci diiwaan yi nga xam ne da koo taalif te taalif ko ci weeru koor xasaay ramadaan yaat yi nga xam ne xasidal yoo xam ne daanaka mën na xaw naa jege juróom fukk mbaa ëpp ko ci yi nga xam ne moo ci feeñ rek am na sax yoo xam ne feeñut wakaanaa xam bi ci la bokk ak yeneen yoo xam ne da ngay tudd yoo xam ne da koy tënkee shahru ramadan rek yam ca wala mu ne shahru ramadan sirri wala mu ne maanaam shahru ramadan lii nga xam ne day wane mbóot ak secret yi ko yàlla defal ci weeru koor boo demee diiwaan bi da nga ko ci fekk mu tudd ci yu bare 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 bokk na ci diiwaan bi nga xam ne mi ngi ko ubbee li nga xam ne moom ngay wax su weeru koor duggee ak li ngay wax saa boo xëyee ci bëccëgu weeru koor ak li ngay wax saa boo dogee ci ngoonu weeru koor ci biir diiwaan boobu am na ci xasida yoo xam ne sax da koo tënke awalu muqaddamati jannatin min ramadana damsashi loolu ci may yi la bokk ak teraanga yi ko yàlla defal ci weeru koor te boobu mi ngi jaaree atum damsashi mooy 1344 44 45 46 ñaari at dong la fi defaat bi manqué ñibbi si Tuubaa nee na ci weeru koor at moomu atum damsasin ci laa njëkk ci la ma yàlla njëkk andilee ci àddina muqaddamaatu jannaat yoo xam ne àjjana la bàyyi ko te ma war ko yóbbaloo fii ci àddina lu jiitu fay dem àjjana min ramadaan damsasin ak yeneen yoo xam ne bari na dem na ba wax ne sax ismullahi al azam bi ñu bari bëgg di ko wut
te mën naa am xamuñu sax fu ñu koy jëlee ak kun fa yakun ki nga xam ne yàllaa ko moom alalama mooy seet ku ko neex mu jox ko te ñu ngi koy jox bariwut nee na fonk gi ma fonk weeru koor ak dundal gi ma ko daan dundal ak yëg gi ma ko daan yëg ak war ma ji ma ko joxoon ak bëgg gi ma ko bëgg moo tax yàlla bett ma ci weeru koor jox ma ismullahi al azam ak kun fa yakun fajaani fi ramadan al azami bi kun wa bismihi al azim al azami loolu nag doy na sëñ bi yaakaar naa ne leneen lañ ci mën dolli waat amul kon sëñ Tuubaa ngi noonu weeru koor a ngi noonu ah yàlla nañu ko yàlla fayal ñu xam ne nag waxtaan wi la ma waxoon ci tàmbali bi rek lépp day duggaat rek ci bëgg yàlla kon ñu itam ñu war cee jànge lan ñu war cee jànge it ne ndekete ku bëgg sëñ Tuubaa war nga koo bëggal lu mu bëgg war nga koo bëggle lu mu bëgg te bëggle sëñ Tuubaa li mu bëgg mi ngi tàmbalee ci bëggle ko yàlla bëggle ko rasulullahi bëggle ko alquran bëggle ko weeru koor ak lépp lu mu bëgg ngi te yàlla tax rek ñu bëggle ko loola ndax moom kat nee na bëgg gi ma bëgg yàlla moo tax mënumaa def lu yàlla tere nahaaniya xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli am maxtiira wal xaqu aqman kon nag bëgg sëñ Tuubaa itam nag war ngaa góorgóorlu lu mu néew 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 ah nga bëggale ko nag yii nag bëgg maanaam bëgg julli juróom ndax tey jii dañoo waxtaane weeru koor sëñ Tuubaa rek waaye buñ jëloon tomb bu sëñ Tuubaa ak julli juróom nga ne moom dong la bëgg te lépp day dugg ci bëgg yàlla rek sëñ Tuubaa ak alxuraan nga ne moom dong la bëgg sëñ Tuubaa ak gàmmu nga ne moom dong la bëgg sëñ Tuubaa ak sunna nga ne moom dong la bëgg lépp sëñ Tuubaa ak nangam ndax yàlla lépp day dellu ci yàlla rek kon nag bind bi am solo ci waxtaan yi man jàpp naa ne man mi koy waxtaan ma war ko cee jàng kuy teewlu war ko cee jàng mooy ne kon nag dekete soo bëggee yàlla da ngay bëggale yàlla la mu bëgg kon soo bëggee sëñ Tuubaa da nga koy bëggale yàlla bëggale ko lépp lu yàlla bëgg bañ ne ko nag lépp lu yàlla bañ nag loolee nag kenn du ko jàngale ci penc bii nag yaakaar naa ndax borom penc bii moom ku ne xam na ne lam nekkoon mooy li sëñ Tuubaa nekkoon rek ndax sëñ Tuubaa sotti ko ci moom def ci moom dina ci moom ba mu mel ni mu mel yaakaar naa yéen ñëpp dégg ngeen ba tàyyi mu waxtaane ko ci ay ci dégg nga ci ay groupe ci ay dégg nga réseaux sociaux te am ci moom cofeel lool te yàlla ak sëñ Tuubaa tax ndax it nag sëñ Tuubaa soo ko bëggee da nga koy bëggale saadi xam yi nag waaw noonu nga xam ne ba muy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko tagg bu yàgg mu mel ne lisaanu xaala téye ci mbaggam ne ko ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun muxattaw noonu itam ku bëgg sëriñ Tuubaa wala ngay waxtaane ak baaxam war nga cee boole saadi xam yi nag te ñooñee nag sëñ Omar Diop kenn demu ci mu des ma nga ca kanam kon moom itam royukaay la kon li ñuy wax ni wax ñu pour joxe bind fii ñu nekk waaye dañuy fàttalente ak a soññente waaye fii moom xam nañ ne li fi nekk te mas fee nekk naka jekk mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere ak sax ci la sëñ Tuubaa bëgg ak sori lim tere kon yàlla ko yàlla saxal maa ngi delluwaat di yeesal kon njaal mi ma tàmbalee woon rek ak ñaan yi ñaan leen suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko ñëpp jërul ma ciy ñëwaat ak bokki jullit yëpp di leen sant nag ndax dafa am kenn ci koo xam dafa bokk ci yéen Cheikh Abdou nga xam ko bu baax muy Sëñ Assane Diop xidma di kenn ci man koo xam ne dañuy bokk liggéeyu xidma bi xidma bu ñu ko waxee xel yi dem ci xidma daay dama xat xidma bi may ñëw maa ngi waxtaan ak moom sax mu may wax seen taxawaay te muy lu ma xam man yéen waa Sëñ Omar yëpp ñi ne fii yeeg ñi kilifa yeeg taalibe yeeg mboolem njabootu pas-pas bi ak njabootu deret bi ñi ci àll bi ñi ci biir réew mi ni ngeen di sonne ak ni ngeen di taxawoo liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ci jumaayam ji kenn mënu leen ci wax na ma ko te man xam naa ki dara kenn mënu leen ci ndogu yi ci tapis yi ndax xam nañ seen maanaam njaboot yi ne ci yi nga xam ñoo ne ci àll bi dañuy dem di leen fekk di dal ak ñoom ñu ñuy teral ngir yàlla ak Sëñ Tuubaa di ñu jox seen alal di ñu taxaw ñi ne fii di ko def ñi ne foofu di ko def man na maa tudd ko mel dégg maanaam sëñ ma sayer mi xam ne sax moom mi ngi sama kanam toog léegi maa ngi ko xam naa gëj nga maa gis waaye xol bi moom toujours mi ngi fi muy kenn koo xam ne moom it xamante nañ lu yàgg te xawuma sax ni mu demee ci biir Kër Sëñ Omar waaye pastéefam mën naa ko def te lépp yàlla rek a tax ak ñi mel ne moom ñu fi nekk yëpp boo demee ci àll bi fekk fa ñu mel noonu ngeen am pastéef jooju di ko liggéeyee ci jumaay Sëñ Tuubaa ji sas wu ñu topp bi ci jumaa ji kenn du leen ci man da ngeen koy bay ba mu mokk ba rafet ngeen jébbale ko ànd ak taalibe yi kon loolu ci sama tur man en tant que koo xam ne kenn laa ci daayira bi mën a wax ci seen tur ñoom ñëpp ci lu Sëñ Afia maa ngi leen ci sant di jël cant googu di ko teg ci loxo sëñ Cheikh Abdou mi ak sëñ Assane moom yi mu àggaleel ñu ko ba ci xalifa bi sëñ Malick di ñaan mu jox la ko njaboot gi yépp xam ne yëg nañ seen taxawaay
yëg nañ taxawaayu njaboot gi yëg nañ seen pasteef yëg nañ seen jëf kon yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla taxawu leen yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla barkeel leen wa qul i'malu rek laa wax rek wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun loolu rek mooy yoon wi mooy doxin wi jëf leen rek te bu leen dëpp bu leen gestu bu leen tàyyi yàlla miy tax ngeen jëf gis na seeni jëf yonent bi gis na ko Sëñ Tuubaa gis na ko taalibe yi ak jullit ñëpp gis nañ ko kon ñoo ngi yemale foofu suñuy kàddu di tënk bu baax di jéggalu lu ci lépp lu ci dëgg rek ngeen jéggal ma ko xam ne sama matade ak sama gàtt ànd lu ci jub itam rek baaxu yàlla ak tawfiqam ak baaxu Sëñ Tuubaa yàlla may ñu teewaat na ni déwén yàlla jëlee fi mbas mi jëlee fi jafe-jafe yi te dolli xéewal yi dolli jàmm ji xéet yi ci bëgg Sëñ Tuubaa nag ak di ko liggéeyal ak jaamu yàlla bu mu gërëm wa kullu aamin wa antum bi xayr wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Sëñ Fall bu sa Tàmba wax dëgg yàlla waxtaan wi kawe na njort lool ci ñun liñ ci doon sàkk gis nañ ko ci duñ def lu ñaanal la yàlla guddal sa fan wari sa cër te ñàkk ko ànd bu baax a baax ndax moom jëmmal ji Sëñ Asan moom mu tudd moo ñu boole woon man ak moom waaye boobu ba léegi ni yaakaar naa ne kóllëre googu ñu ngi ko jàpp ba fu ñu ko soxlaa rek mu ñëw ñu ngi si siyaar bu baax